responsable yi faré ci coalition Benno Bokk Yaakar bu kuppantum ginnaw biñu amé ndam ba jël Elhadj Ibrahima Ndiaye ak Tening Diao def leen député tab leen feulé ci pencum ndaw rewma fi mu né nak ruggi nañu seeni jajj ba jafé jafé yi nga xamné askane ñu ngi koy dundu ñu dal di xol yeen pexé li ñuy def ba indi ci safara population bi yeen déplacement yi nga xamné ñu ngi koy def à chaque fois di dem Tamba wala Kaffrine ñu mën ko amal fi ci kuppantum mais hôpital niveau 2 bobu suñ ko amalé kuppantum yaakar na né arrondissement yi ñu ngi xaar ñu créer fa ay centre de santé plus jema élargi poste de santé ñu gëna yaatu ci all bi ministre bi yor wër gu yaram ñew taxaw Elhadj Ibrahima Ndiaye yëkëti loxo jog taxaw becc jafé jafé yi nga xamanteni mom la département ko bëntu am ci table jafé waxum dégg bi ministre bi yor ndox dafé nonu ki yor santé def nonu ki yor emploi def nonu donc Elhadj Ibrahima Ndiaye lool moy sa mission ñu ngi lay ñaanal yalla yalla mission bi sét bok na ci mbébétu askan wi yéwo ci département bu Kupantum cadre yi nga xamni ñoy yéwo fofu lé ñu daal di leen jappalé ñu am ay ndombol tank moy son excellence le président de la république na gessuwa département de Kupantum ci ay poste de responsabilité ci Kupantum bëgg itam ñu daal di leen gessu indi leen ben commission bo xamni dina tax ñuy mëna am ci anam yu gëna gaaw carte d'identité carte électeur lato kon ñu yegg ci élection ngir xëccoo gang na njitu réew ci atum 2024 fi lek ñaari at.